pare gars yi ma dalal seen xel ñun nitu fitna lañ ñun ay terroriste lañ ñun ay force spéciale lañ ñun duñu dem dialogue force spéciale du dem dialogue force spéciale du dem dialogue du indi jàmm ci réew du indi apaisement jamais non au dialogue ñun ki ñu àndal champion la ñun ki ñu àndal garmi la ñun ki ñu àndal bete bete la non au dialogue élection le 25 février inshallah rabbi ku mën sa morom duma emprunté Ousmane Sonko duma yëkkati leen ba ci kaw teg leen ci suuf non au dialogue may gis les certaines personnes di diaboliser naan ay Sonko négocier naan